parce que kune xamna ni culture dafa bok ci li nga xamni moy 9 domaines de compétences yi état transféré collectivité territoriale. Donc ñun ñu jëf ci da fay nek lo xamanteni suñu waru gar la motax bi mu ñëwé wax ma aussi maniko dañ ci japp kemtalay suñu carte ndax mom muy xalé bo xamanteni ko am talent la et dëkk yëmbël donc ñu war ko jappalé benen bi moy suñu xarit Abdou Ndiaye ku ne xamna sama digënté ak mom et sama digënté ak mom aussi buñu koy wax dañuy fatlikou sama digënté ak Cheikh Sidati Fall alias Pakoti ñu koy ñaanal yalla mu xëpp ko yërmëndé xaré ko ci aljana firdaws am nañ ci xel mu dal ci Pakoti ndax xolam bu rafet ndax taxawayam ci yëmbël ndax taxawayam ci Sénégal Pakoti ku ne xamna limu tek ci man avant may jël maire bi lolo tax sama investissement bi gëna mag moy hôpital buñu tabax buñu poste de santé bu and ak maternité ak ñaari logement ICP ak sage-femme Pakoti lañ ko tuddé muy ben investissement de 67 millions barki demb bi ma réceptionné yi nga xamanteni moy ben ambulance bu jëgë Italie fofu la ko jaglél parce que damay faral di wax ni bi may ñëw yëmbël dañ fi fekk ñetti structure de santé mais bima tabaxal sama bop tuddé ko suma xarit Cheikh Sidati Fall suma sañon boboy gëna jëm ci kanam donc loolu motax la fa nek yépp ñuko fay def té continuer diko def sanni won na leen xeer nak ñom ñi nga xamanteni ñoo yoré culture yëmbël sud la damay wax ni Pakoti bokku na ci ñi ñu ñamelo ñun ay doomu yëmbël ak doomu banlieue ngir ñu jëm ci kaw di jëli la nek ci kaw ngir wëna man ni wané ni doomu banlieue ak fep fu mënti bok mo xam sur le plan sport mo xam sur le plan culturel mo xam sur le plan politique fep fu doomu yëmbël wala doomu banlieue bi dem dafa wara bok Pakoti amul scène internationale bu mu deful yobbu fa tigam yoy Pakoti amul scène bu mu taxawul and ak Youssou Ndour wala mu and ak les géants de ce monde dans le domaine culturel donc Pakoti waru fi joggé tay ñuy am problème pour éclore li nga xamanteni moy suñu culture ñun wa banlieue bi lool la leen doon sané xeer et je pense qu'ils sont conscients de cela de toutes les façons nous nous sommes jeunes ñoo bokk génération et Abdou Ndiaye qui le connaissait que ni mu managé won Pakoti ba Pakoti di toj les scènes internationales tay képp bép xalé bo xamanteni ya ngi ci banlieue bi té nangu dégg ndigal so andé ak Abdou Ndiaye dina la tek ci yoon ba tay li Pakoti amone nga am lu ko donc ñu ngi seen ginnaw ñu ngi leen di encourager di sur le mais sur le plan culturel da fay xawa soxé parce que tout simplement moi je ne suis pas un agent culturel walu culture xawma ci dara rétan rek la mën mënuma leneen alors donc lolu motax buñu amé ay xalé yo xamanteni tay ñu ngi dimbali et li nga xamanteni moy culture bi di jëm ci kanam duñu mën lumay jappalé len donc de toutes les façons fep fu ngeen gessu di ngeen ñu gis et ñu ngi seen kanam ñu ngi seen ginnaw di len encourager di jappalé aussi ki diko ñaanal ki nga xamanteni moy suñu frère Abdou Ndiaye sargal bi dang ko mériter tay ma ngi ni joggé réunion ville wara dem fanani thiès mais il fallait ma jaar fi pour ñew wanni la prix buñ la mënti jox ci adina suma prix la sargal buñ la mënti defal suma sargal la donc ma ngi lay gërëm bu baax di la sante au nom de toute la commune de Yëmbël Sud ñu ngi lay sargal parce que tu es un citoyen modèle amul benn yoon boy ñew naan ma monsieur le maire sakku na nga def nangam ngir man Abdou Ndiaye defal nangam ngir askan wi rek nga mayo donc dool motax tay il fallait que ma ñew def témoignage bi ci yow encourager Modou gërëm ko sant ko ak bép artiste bo xamanteni yang fi tew ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak invité yi que la fête soit belle je vous remercie merci beaucoup merci monsieur le maire sans plus tarder dañuy jox cadeau gi Abdou Ndiaye mom aussi par rapport ak témoignage par rapport ak le film que vous venez de regarder mu wax xalatam après أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مبوكي سما خول دا فا فاس مور داف ما جيو موك ني مو اندال باسكو نانا ليغي ابلاي تيا سانيا ني دوغنا سما تيايا موي لان نيو نان با سما بيرو با في ماي ليغي ا تيس waxtaan ak samay collègue may yewondo ak ñom chaque jour di liggéeyando ñom chaque jour di wacc te musuma naané ndox ni wax nañ ji sama ginnaw te ci biir banque ba lañ ko défé lu ci bari famay liggéey fa lañ ko défé xawma dañu xaar ma dem pause te suma pause duma génn banque bi xawma dañu xaar ma wacc suñu wacc ñoy gennando en tout cas jëw nañ ma mais sama xol mo fess
damay remercier bu baakha baakha baax une personne spéciale moy sama yaay boy soxna Khadika ngeen ñaanako mu gudd fan tawé parce que defena jigen ju man gor la yaay faté wun bi ngay jigé por ay 0h en tout cas ñu lay ñaanal ka Morik Baba Bilal sam yuba yalla na yalla sam ya kep ko njabot yalla li yam sam ñent ñi ñoy sa mam moy Morika Babaka Bilalika Samba Yugaka kan moy sen mam Samba Tugulorka kan moy sa mam Ali Bokarka djugue Makka Arabie Saoudi mbokku ci Fatimatu Bint Ya Rasulullah mbokku ci Ababakar Sadiq kon mam boy wala yay boy defena so melul ni ton ya ñu dañ leen titro barki Sayyidina Muhammad damay gis ku sant ka ngay la sant mais kag la gëna saf ku sant ka suma la gisee banque ba nga taxaw ma gis sa pièce man la fan nga bok ka Morik Baba wala ka Pullo nga ne man na nga man la fan nga bok amna tour da fay bo xamni ka Morik Baba Bilal Samba Yuga la man may président jeune chaque année ñukoy def nga takku ci bu deugere su lolu wesso nak lima li yene xam nga ko yalla ko yalla matale moy samay sœur samay frère samay tante samay jabar ñu ngi fess fi machallah sama soxna mam Arlé Cissé ak samay dom muy Thié Awa Ndiaye papa ñom ñep ma len di ñaanal toute la famille ka Ndiaye Mbaye ñep nu way sante rek hein ma lay ñaanal di ñaanal aussi maître Ablaye Wade yalla may fanu gudda parce que defena lepp mom la dama len jox ben anecdote bima jangé ba paré manam ñu nan dañ ka dëdël ak jang ak dañ ka nangam ni jangatuma moy li ngeen dégg fi dama ni maire tégal sama loxo xaaliss ma duggu allé bi fu téggu liggé ngir ciona jeex dem na walu jayna kanje ma samay morom ciari fi la judo dakar la judo ma ngi judo rive 2 dakar fi ma ngi fi ciaro e fier d'être balisa fuma fek dam ko ci ko wax man man boy yembal la donte ma ngi dekk sang baw de mak mer ño bok fuñu yewo mais man boy yembal la luma am fi moma ko gënal souf si moma gënal lepp souf si moma gënal lepp kon nak ba lolu amé Khadika mi tok dem fek ci madam wad muy soxna rakku dud wad Idrissa Wad ne ko Abdou jang na ba pare nangul liggey ne na commerce lay def mon ko dama andi CV anecdote luma dugal ci banque bi may liggey tay muniko daba dama bëgg li nga may maye jeun may magal mon ko xadi comprendre muniko li nga may maye jeun may magal rakka mang fi tok muy Mati Ndiaye mu ngi ne tok mom gorola ci Ablaye Wad fekk ma bëgg Ablaye Wad muniko legui nel Abdou mo ni CV au bureau kéro bi may dem fuma tol dam koy netali ngén bal ma nga jël tanga bi dé bi may dem banque de l'habitat bobu Alim Gouye Ndiaye mi di ministre de l'intérieur nga xam mo satti élection yi mom mo nékkon directeur du crédit et du réseau Daba Ndiaye nek assistantam ma nga dugg ci wa tay ma ci rabbi saf saf ci plaque espora ma nga sol jëngal bu ngand sol sama t-shirt sol sama casquette sac à dos ma dugg ci man ma togal né accord ñu tuddi waxtam la prochaine fois soy dem ci entretien habille-toi correctement mané ko li tilimul dé je parle pas de tilim li c'est pas correct c'est la jak kuma xam na kon limi konta limay sol jean dañ koy wagn légui depuis bobu légui mun ma chemise ngay sol pantalon wala lacoste so yoré sac ado téggé ko soré casquette pour tank dal fa la jaré munima concours amna ci banque centrale kay jongante comme say morom nous étions une cinquantaine madame jongante ba j'étais major de la promo non la duggé ci limay liggé kon nak damay ñaan Abdoulaye Koutou Fane sama taw bu jigen seydou Ablaye Wade ak tudé muy Awa Wade Ndiaye kon nak dañu saf sap ci wad gi monsieur le maire len rek lay ñaax wa askanu yëmbal la len andando ñun ñep doon ben dank jappalé monsieur le maire mu égalé liggé bi ci yëmbal lool kessa la ñu on fait pas la politique tay ñu di silence tañ wax je devais pas parler parce que j'avais les larmes aux yeux bima togué fi parce que dama gis dafa ma neex trop di remercier ba samay rak remercier ñep conseil municipal ñep wassalamu alaykum wa rahmatullah jam siyé.